loxol supporter yi Ama Baldé nañ ko jël wax bu leer laa wax Pape Sarr sama bakkan bii maa ngi lay dogul ci xaadimul Moustapha su nekkee ci sa loxo yow Pape Sarr wala mu nekk ci loxoy supporter yi Ama Baldé wala mu nekk ci loxoy waa Pikine nañ ko jël wax bu leer laa wax te wax ji nga wax capturé naa ko mu ngi ci vidéo yi bés bu ñu taxawaatee fa ñu war a taxaw na nga ko waxaat te di nga wax lu set wicc Pape Sarr balaa nga fay jógee. jërë ngeen jëf BF Info TV ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen balwaax te di leen ko bal di ñaan yàlla defal ñu jéggal di ñaan yàlla mu nangul ñu lépp lu ñu jëf ci weeru gàmmu gi ci guddi gi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam tey jii la tëjte burdu bi fële ci Tiwaawoon ñu ngi ñaan yàlla lépp lu ñu fa ñaan rek ci sénégalais ak àdduna bi yëpp yàlla na ko yàlla nangu te wasaare ko ci àdduna bi yëpp ci barke borom guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal ñëpp jàmm nag ñi nga xam ne ñoo ngi ci yoon pour gàmmu ji ak fu nu mën a dem ci Sénégal làmb ji kii di wax nii mooy Bour Gueweul Bour Gueweul ku ne xam na ni chroniqueur lutte la nekk connaisseur boo xam ne nii bariwul lu muy wax ci làmb te la mu wax nit ñi gisuñu ko ndax wax ba pare la nga wax lépp amandoo yàlla rek moo ko man mais nit ki souvent li mu jàng la plupart bu ci waxee 90% nit ñi dañuy gis 90% yi bu ci waxee ku ne xam na ni Bour Gueweul nitu jàmm la ku ne xam na ni Bour Gueweul dafa bokk fu riis bokk ci askan wu riis nee naa ko bis boo tiitee fu ma la fekk rey la ndax waroo tiit ku ne xam na ni connaisseuru làmb la ndaanaan la Bour artiste la di def ay chronique ci làmb Ama Baldé Modou Lo waxoon naa ko fan yee passé jot ay menaces dégg nga mu ngi cité turu Pape Sarr jot ay menaces muy jóge fu nekk mani gis nga yéen ñii bañ ñu wax seen mbër yi dem leen ngeen tooge ñun foog ñu wax ci mbër yi wax ci mbër yi mooy sunu métier ay chroniqueur lañu ay connaisseur lutte lañu yéen ñii bañ ñu wax seen mbër yi xamu leen ci làmb dara Bour dafa tarbiyu làmb man mii di wax nii 1984 ba léegi lu jaar ci làmb fii ci Sénégal xam naa ko ndax mooy sama yitte ba ma xàmmi ko ba ma amee presque ay 7 ans 8 ans lu fi jaar ci làmb ci Sénégal boo ma ko laajee ma wax la ko ak lu jiitu loolu sax 1930 bi fi làmb ñëwee ba jusqu'à notre jour làmb rek laay gëstu d'ailleurs maa ngi ciy bind sax te pareegul yéenay ñan ba kenn du wax ci mbër yi ku fi jël mbër mu fi jël avance su promoteur dinañ chronique maanaam chroniqueur yi dinañ wax sa làmb ñaar rek moo mën a am nag ñu wax ci sa làmb say supporter wanaa su wax ji xam ni ñi ay chroniqueur lañu wala ñu wax sa làmb ñoom ñu commentaire di saaga te saaga yi moom garaawul taxul fenn mais nit ñi mënuñoo mun leen a wax ba nit ñi duñ wax ci làmb ji mënut a nekk. Ama Baldé waxoon naa ko fi Bour moom nee na Ama Baldé parewul à 100% moom loolu la gis mais loolu la gis pourtant man mi Bour maa ngi moom ñoo bokk métier mi. day def ay chronique ci làmb may def ci chronique ci làmb mais maa ngi moom bokkuñu xalaat man li ma xalaat mooy Ama Baldé pare na man loolu laa gis mais nag bu mu ni Ama Baldé parewul mais ñu koy saaga parce que àdduna yàlla rek moo wax mu matale amul benn doomu aadama bu wax mu matale médecin bi sax day opérer mu réussir des fois mu opérer ki mu opérer dee te pourtant jubluwu ci woon rey ko li ma bëgg a wax foofu mooy chroniqueur souvent moom li muy wax loolu spécialiste la daf siy wax mën na wax nag mu am comme mën na wax mu bañ a am Bour li mu wax mën na am ñu dem ba ci làmb ji ñu gis ni physiquement Modou Lo Ama Baldé moo gën a pare Modou Lo fuuf mais moom li mu gis ak li ko conscience am may ak li mu yàgg a gis nga xam ni connaisseur la mais loolu la mën a wax pourquoi pas nit ñi di ko saaga dégg naa nag mu ni waa Pikine seen sama bakkan mu nekkee seen loxo mu ngi noonu cité ku mel ni Pape Sarr suñu grand la nekk connaisseur ndu ku baax bokk Pikine buggul dara lu laal Pikine mais nag looy bañ lu laal Pikine it nit ñi dañuy wax ci combat Ama Baldé mënu leen ci dara man li ma gis ci Modou Lo muy ay forum dama koy wax li ma gis ci Ama Baldé muy ay faible am dama koy wax li ma gis ci Ama Baldé muy ay forum dama koy wax lii faible Modou Lo dañ koy wax combat bu ne jaar na fi ñu gis ci Modou Lo Balla Gaye ñu gis fi Yékini Bombardier ñu gis fi Moustapha Gueye Tyson Manga Tyson foo koy def ana Mbaye Gueye Robert Double Less Mbaye Gueye foo koy def boo ko dee lim fii doo fi jóg événement bu dul événement jinne
ci làmb am na fii Sénégal fekke nañ ko ñun Moustapha Gueye Mame Diambane da ngeen koo fàtte Moustapha Gueye Mame Diambane jan làmb ko gën a rëy fii Sénégal Moustapha Gueye Tyson 97 jan làmb ko gën a rëy fii Sénégal le 25 décembre 2002 bi Bombardier dóor Tyson mu daanu fii ci stade Demba Diop Léopold Senghor jan làmb ko gënoon rëy bu leen ñu sonal laa wax dinañ wax ci làmb ji mu neex leen dinañ ci wax mu naqari leen dinañ ci wax ku bañ ñu wax ci sa mbër na sa mbër jël avance bi ndànk delloo ko lii mooy dëgg Modou Lo Ama Baldé nag ñaari xale lañ yoo xam ne nii seen bëre dafa wuute seen bëre dafa róobaatloo koo ni moo man da nga ko faral boo nee Modou Lo moo man rek da ngaa far ak Modou Lo boo nee Ama Baldé man rek da ngaa far ak Ama Baldé man làmb jooju damay faral di wax naan làmb amul 50-50 mais làmb jooju nangu naa ne 50-50 la ndax ku ci foor ci fii rek sa morom faible na fee Ama Baldé am na loo xam ne Modou Lo amu ko Ama Baldé am na loo xam ne ni Modou Lo amu ko te bu ko ci bu Modou Lo seetaanee ba Ama Baldé exploité mën-mënam boobu mais ñu lëng Modou Lo mu ñibbi ndax loolu fooru Ama la Modou Lo am na loo xam ne ni Ama Baldé amu ko bu Ama sàgganee ba Modou Lo exploité fooram boobu ñu lëng Ama mu ñibbi mais chroniqueurs yi loolu mooy seen métier wax avant lamb ji ñu wax ku nekk sa fort sa faible sa exploit yi nga def ci lamb mais loolu mooy mais Real Barça sax di football chroniqueurs yi toog di ci commentaire te benn équipe bu Real doo nga mën a jënd lamb jëpp benn équipe bu benn joueur du moins Cristiano Ronaldo rek mën naa jënd lamb jëpp te teewul dañuy toog di ko critiquer di wax ay forum ay faible am Messi dañuy toog di wax ay forum ay faible am Neymar noonu et Sadio Mané ay ñeneen ak ñeneen pourquoi pas léegi bu lamb amee chroniqueur bu wax rek ñu saaga la da ngaa far ak diw da ngaa far ak diw mais yéen a gàtt xel te pourtant souvent ñiy wax da ngaa far ak diw ñoom la ñuy wax xëy na bu fekkoon ni yéen ñiy saaga buur géwél mu cité ci waa Pikine moom moo ko tuddee cité ci ku mel ni Pape Sarr menacé buur géwél bu waxoon xaw a favoriser tuuti Ama Baldé mais doo ko wax dara da ngeen koy tàcc buur moo xam lamb buur mooy gëree parce que li mu wax xaw a défavoriser Ama Baldé mel ni ko favoriser Modou Lo ci lamb ji moo tax ngeen koy mais loolu sax mais wax dëgg yàlla ci xel booy dem di maanaam booy dem di compétir yi nit taxaw fële di wax say faiblesse yow di wax foore ki nga jëm mais kooku da nga ko war a jàpp fukki loxo te déglu ko ki nga xam ne yow mu ngi lay wax say faiblesse di wax ki nga jëm ay fooram kooku da nga ko war a déglu nga rectifier say faiblesse ki nga jëm ay fooram nga jëm ci liggéey ba bu àggee ay fooram mun du ko mën a exploiter sa kaw mais lamb ji léegi Sénégal man daf ma jaaxal souvent li tax ñu naan lamb dafa am violence effectivement football doo gis ku def analyse ci football mukk ba ñu saaga la basket noonu athlète noonu handball noonu judo noonu leneen noonu mais lamb rek ngay def vidéo def analyse ci ñaari mbër yi waa kër mbër mëne di la saaga waa kër mbër mëne di la saaga léegi yéen lu ngeen bëgg lan ngeen bëgg nit ñi dañuy wax de man kenn mënumaa tee wax ci lambi Sénégal ji du mbindeef muy sol tubéy baa muy wodd ku dul yàlla suñu borom moo ma ci mën a tee wax kenn mënu ko parce que ay spécialiste lañu loolu la ñu jàng loolu la ñu xam bari na fi mbër yi fi nekk di wax nii maa leen gën a xam làmb fuuf bari na fi ñuy taxaw fii di wax di yuuxu ci télé yooyu li ma tarbi ci làmb li ma xam ci làmb bu ma ko xamoon ci leneen am kaang lay doon buur géwél noonu buur mi ngeen di critiquer connaisseur la te yéen da ngeen a war a déglu buur géwél même bu fekkee li muy wax sax arrangé wu la déglu ko mais muy wax peut-être wax ji arrangé wu la ngeen di ko attaqué yéenay ñan dañuy wax ba xotti ko Ama Baldé feeg mu ngeeg avance Luc Nicolaï ci combat ak Modou Lo bii dinañ wax ci moom Modou Lo feeg mu ngeeg avance Luc Nicolaï ci combat bii danañ wax ci moom suñu bañee ñu wax ci ñoom nañ tekki seen ngemb man mbër mu ci tekki sa ngemb dootuma wax lu jëm ci yow mais boo amee combat ñu bokk géew bi yow bëri di sa liggéey man reporter di sama liggéey nekk chroniqueur lit ala kulli xalin danañ ci wax booye boo ngeen mer ba xotti ko booye boo ngeen tàkk booye boo ngeen def leneen parce que ku ci saaga it moom ci ginnaaw commentaire ngay làquti saaga rek mais kenn du ci daje yow saaga la koo ci dajale sax xam nga mu lay wax waaye copain liggéey bi rafet na de jaajëf waay ñu ngi siyaar képp man léeg-léeg ma gis ay nit commentaire sama vidéo saaga ma dama leen di xam de te bu ma dajeek ñoom damay xaar leneen ci ñoom mais dañuy ñëw jox la loxo waaye mais liggéey bi rafet na ñu ngi gis sa combat sa nangam yooyu mooy yan affaire yu hypocrite yooyu mooy yan làmb ji nañ ci wax ci nii wala ci naa buur géwél continuel buur yow boo tiitee dañ laa war a rey parce que fi nga bokk du ñu tiit boo ko fuy tiit boo tiitee dañ laa war a rey
mbër mu fi am avance dinañ wax ci sa combat dinaa ñëw ci combat Tapha Tine Eumeu Sène dinaa ñëw ci combat Lac de Guiers Siteu incha allah lii